asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaari fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom nag bokkul ci lim yu fàtt yi bés bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel ne ñoom bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo no bàyyi xel ne fukki fan ak juróom ci weer wu nekk nag deesu ci yeggale ab sëy deesu ci tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku akum njub allahumma inni as'aluka al huda was sadaad xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy gëñ bu mu gëñ ci kenn ku dul yàlla xadiis bi Buxaari moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak benn gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu ci suba yu tegal benn simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin